di xalaas moom li ma la waaju doon wax rek fexe leen ba xalaas bu ngeen teguloon semaine bi rek jox leen ñu ko vendredi ndax ñu mën koo week-end. waaw moo tax nañu enchaîner rek. ayca ban waaw. am na ku fi ñëwoon doon seet mooy ko doon làkk français te ne Marseille. waaw te ci village SOS la yaroo. seen yaay Kaolack la cosaanoo. waaw ba léegi kenn réagiragul ci ay mbokkam. waaye am na benn ku jigéen koo xam ne moog waa ji ñoom ñaar ñoo nekk ndawoon ci village SOS ba. déglu li mu wax. jox ñu déglu. ne la mooy suñu frère bi def xalaas bi démb le 14 janvier 2020 xam naa ko bu baax ñun ñaar ñoo yorandoo village d'enfants SOS bi nekk Dakar moom biñ koy adopté SOS Dakar lañ ko adopté waaw magam bu góor mu ngi tudd Kudunaas loolu laa ci xam yaayam dafa xawoon feebar genre feebaru xel yooyu xaw ma nag ndax mu ngi dund wala mais loolu yàgg na waaw mu nekk affaire bu triste nag parce que magam bu góor Kudunaas jéemoon na def ay recherche sax ci journaux yi rajo yi au temps parce que dafa yàgg mais après dañoo étouffé wax bi kenn mënatu ci wax man tamit damaa xaw a ragal sama mu ne suturaal ma sama vocal sama baat bi bañ a feeñ ci rajo bi dafa am nu mu demee moo tax man mii fa laa yaroo SOS bi nekk Dakar magam bu góor Kudunaas la tudd Kudunaas waaw boo jàllalee Kudunaas bi ñoom dinañ dégg waaw mu nekk affaire bu daw yaram nag wax dëgg fa yàlla instant bi moom wax dëgg yàlla nekkuma sax dama triste waaw parce que nu mu demee la moo tax. comprendre mais moom comme kenn xàmmewul voix bi da koo changé yooyu mënoon nañoo wax moom nu mu demee. waaw moom day wax ba yàgg muy jooy. parce que moom it na mu demee woon. bañ joxe ko foofa ci la ñëw ba ni ma sax naka changé sama voix bi ndax dama am doom. magum jëmmale léegi. dañ ko faa joxe woon dañ ko faa joxoon moo kook ñoo fa nekk ne woon. nee na nag xamul yaayoo waa ji dafa amoon problème mu bopp. waaw problème mu feebaru xel. am na ku ni ma sax yaay ji da doon jaabante diggante Dakar ak Mali. daal di jaabante daal ndax ànd ak sago mais am na ku tudd Kudunaas koo xam ne daan na ko seet ay jamono ci rajo yi daan na seet frère am bii doon wax bërki dem. léegi nag Kudunaas boobu nag lañu xale bu jigéen bi doon jox nee na kii doon wax keroog ñoom ñaar ñoo yaroondoo ca village ba. waaw te xam nga te en général ñooñu yaroo ci village ba daaw dañuy am histoire bu triste bu ñu kii moo tax moom yeggalul wax ja ndax ay kii daal. mais est-ce que du kon waa ji li yaayam amoon problème mu xel moo taxoon ñu jël ko dénkaane ko foofu. mën naa nekk tamit loolu. parce que xam nga moom nee na lu mu ko doon waxee sax mënuñoo wax lépp. waaw xam nga loolu it boo mun tax lépp it ñu it mënuñoo dégg lépp. waaw ñoo xam moo tax fi mu ne dañoo xaw a tagg témbe mais li ci am solo daal. waaw mooy joxe na turu mbokk kenn ci mbokk waa ji. Kudunaas wax nañu yaayam. waaw loo xamante ne ji xamaloon nañu ko. jombul buñ ci continuer waa ji dina gis ay mbokkam léegi. Cheikh Anta nee na. waaw ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay dañoo dem. kii daa dem quelque temps après kii dem. waaw dem bu doy waar boo xam ne daal yéeme na. ñoo bokk ndey ak baay bokk kër. fuñ dem kenn xamu ko. ah bon déglul Cheikh Anta jox ñu. Fatou Diallo laat maa ngi dëkk route de Dakar de en face bassin bi bassin de rétention bi. waa sama benn frère ak sama benn petite sœur sama frère bi moo njëkk a dem le 9 décembre la dem. dañu yeewu gisuñu ko fenn kuñ ko laaj nga ne gisoo ko te mënoo koo jot ndax yóbbul téléphone am. dafa jékki-jékki rek génn kër gi dem. waa dem dañoo yeewu gisuñu ko. ñaataat la ma. moom war na am ay 22 ans. am na soxna. non amagul. day doon jàng wala. bàyyi na jàng dafa nekkoon di góorgóorlu di dem Dakar di liggéey des fois mu dem ci chantier yi. loolu la doon def. moom mu dem teg ci ñaata weer keneen ku jigéen ki dem. le 4 décembre bi passé ci suba muy samedi mu xëy préparé solu bot saagam war a jàngi toujours sax sama yaay da koy bëgg a escorter mais des fois moo naan ko man mag laa waaye bàyyi ma dem. bi di ko bëgg a escorter. xelam daal moo dalul woon daal xam nga te léegi 7 heures bi xam nga du leer day lëndëm léegi nag day bëgg di ko gunge mais des fois moom danaa ko toogal bu sonal sa bopp bàyyi man ma dem léegi moom bu génnee day dem tali ba jël set bi war a dem lycée. lycée ban Malick waaw classe la doon def. terminal ren la war a def bac. nu mu tudd. Binta Diallo. yaayam. Raki Diop. papaam. Gedda Diallo.
moom ren la war a def examen mais dafa jékki-jékki rek gàddaay dem. mu dem jàngi daal la kenn taw xamul lu ko yóbbu. kenn xamu ko xuloowul ak kenn nag magam bu góor aussi noonu la def moom it. noonu la def dem yow loolu lu ngeen ci ñaaw njott wala. ñun daal xamuñu daal luñ la ci wax rek dañuy xalaat nii rek mais fi mu ne nii xamuñu fu ñu féete xamuñu lu leen yóbbu. ku góor gi nu mu tudd. Moustapha Diallo la tudd. waaw. ñoom mosuñoo génn dem fenn. lii mosuñu kaa def c'est la première fois. te ñoom amuñu problème daal. amuñu benn problème ci kër gi ñoom ñaar. non amuñu problème ci kër gi. ñoom ñoo gën a dal sax ci kër gi. ngir yàlla parce que jaaxle nañ trop kenn mënatul nelaw surtout maa suñu yaay. du nelaw day toog ba ay 3 heures du matin da ngay gis mu ngi toog rek jàkkaarloog télé bi lekk sax du lekk normal day ñam rek bàyyi ñu ngi jaaxle ñëpp a ngi jaaxle dëkkandoo yi ñëpp ku nekk a ngi ñëw di laajte ku ne. mi ngi noonu. waaw donc ña ngay dem te xamuñu lu leen di yóbbu la mu. yéeme na. waaw yéeme na trop. waaw kii nee na. waaw ay rab de day yóbbuwaat. waaw léeg-léeg nga gis kay maa ngi gis benn femme. boo xamante ne ji ñi ngi wax ne. caaro yi la dëkk. ñu sàcc noonu. waaw ñii neen dañ koo sàcc ñii ne dafa dem loolu it mbir mu lëndëm la. waaw lëndëm. jombul passe-partout dina ci ñëw ak ay xibaar ci xalaas. waaw kii moom luy problème am baan mu ne duma la ko may. Njaay waaw. kii paa bii. xale bu góor bii di wax. waaw dafa bëgganteeg benn xale bu jigéen. may leen ma ko. ñu bañ. paa ba jàpp doom ji di duur ci mbedd meeg yu kenn xamul xale bu jigéen bi dem ni waa ji ci waxi waa ji. nañ am doom. ñu am doom xale bu góor bi def la mu war a paa bi ni ko nag ginnaaw ëmmoon nga sama doom soo ko toppatooyee soo paree dinaa la ko may xale bu góor bi toppatoo ko ñu pare paa bi ni ko naxee mbaay. xale bu jigéen góor bi topp ci mun ko bul duggati sama kër paa bi di defarteeg ñoom di fay xale bu jigéen bi ñi ma ngay demaat kër xale bu góor bi ni ko ginnaaw sama papa nangu ma laa may dooleel. maanaam pour mu. ëmbalaat ko. ban arrête waay. déet du man maa ko wax. ku ko wax sama waajee ko wax na ko déglu. xale bu jigéen bi ma doon bëgganteel fii. ñuy bëggante man ak moom ba benn jour papa xale bu jigéen bi gis ma ànd ak moom mu woo ko ni ko kii kan la mu ne ko kii de laay bëggante paa bi ni ko duma la ko may woo ma ñëw mu ne ma duma la ko may ma woo xale bu jigéen bi ni ko man de dama bëgg ñu yemale ko fii ñun ñaar suñu diggante mu ne ma sama papa bëggu la man maa la bëgg te man papaam fekkaan ñu ni toog mu koy dóor sama kanam dóor ko bu muy bëgg a dee sama kanam xale bu jigéen bi yóbbu dem ñibbi ma liggéey wàcc mu ñëw fekk ma suñu kër mu ne ma sama papa bu mu bëggee mu mayee dañuy am doom ma ne ko déedéet ndoy mooy forcé kii ma forcé ci loolu bañ am doom man ak moom jour bi mu ëmbee paa bi woo ma ñëw mu ne ma tere naa la ko ba sonn nga bañ ba moo ngi nii ëmb na yaa ko ëmbal ma ne ko waaw mu ne ma de ñaar dërëmu ordonnance duma leen ko jëndal yaa koy res ba keroog muy am doom ma ne ko waaw loolu de mën naa ko waaw te bu soobee yàlla naa ko def mu ne ma nag bés bu amee doom laaju ma ne ñaar dërëm mun ma bés bu amee doom dinaa la ko may ma ne ko waa baax ndoy chaque jour xale bi chaque 2 jours bi mu ëmbee chaque 2 jours ñoom dañ may laaj ni ma daa war a jënd garabu olof ma yëkkati jox leen te man damay journalier mais teewul maa ngi sama néeg maag sama yaay ñoo dëkk muy journalier lu ma am ñoo bokk ak moom chaque 2 jours ma jënd ordonnance xale bi dem di dem jour bi muy am doom ndoy ban ma dem hôpital bi ñu demee teg ñu bi na ma ordonnance ma leen jënd jour mu amee doom taxawul hôpital mu ñibbis tudd bi ginnaaw suba ca laa ñëw ànd ak sama papa bu ndaw sama papa bu mag daa gaañu ñu ànd ak sama papa bu ndaw ñëw toog ñu ne kat li nga waxoon de lañ bëggoon a ñëw dëggal si dañoo bëgg léegi def tudd biir néeg rek bu ñeent fukki guddi yu mate ñu may ko ñu ceetal ko mu sëy si ndax kër yi sorewul te paa ak sama papa ñoo daan ànd après xale ji ak sama papa ñoo daan ànd guddi ak bëccëg loolu ngeen bëgg waaye sama doom du ma ko may tey du ma ko may suba ndax moom xamoon na ne du ma ko may bu ma ko waxoon lii dama bëggul mu yor ko ndax man xam naa ne du ma ko yoral du ëmbal ki ma koy yor ma ne garaawul xëy na xolam moo kii ma ñëw jour tudd bi ndoy baan ñu tudd ba pare jël xale bi jox ko ni ko ñaanal ko ci biir nit ñi mu leen kii du ma ko mos a ñaanal doy na sëkk kii leen ko ñaanal mu dem ba ni ma bu ma duggati këram ndoy baan mu ni man bu ma duggati ci biir këram duggatuma ci biir këram bi jour tudd xale laa gëj ci biir kër gi ba jamono ji paa bi dem ci chef de quartier di ma boole neen day damay toog bu guddi di dugg biir këram te man saa ma liggéey waaj maa ngi suñu kër muy dóor jabaram ndax man di def lu nekk ndax man nee na mbindeef ci kaw suuf mun ta tax mu may ma ko xale bu jigéen bi nag nee na ko
boo ma doon ray sax man kii laa bëgg ndax man kii ma amal doom man laa bëgg te Ndoye Bane man li ma jaaxal paa bi dafa dem ba ci chef de quartier boole ko mu ni ko lu ma ci bañu ko ci dina bu ma ci bañu ci ba xeex ak man ci baatin bañu ci ba xeex ak man ci baatin te man loolu daf ma xaw a jaxase sama xel doomam mooy ñëw ci man fu mu toll di wax doomam mooy ñëw ci man fu mu toll di wax dem naa ba takk jabar sax pour bëgg doomam fàtte ma mais doomam chaque jour nee na man du ma bàyyi ndax man la bëgg te man tamit bu ma waxee yàlla kese man moom laa bëgg Ndoye Bane man moom laa bëgg su ma waxee yàlla man moom laa bëgg man nag li paa bi wax daf ma tiital ndax démb rek wàcc naa ñu woowaat ma beneen paa woowaat ma mu ne boole na ma ak yow nee na loo ci bañul nag bañu ko ci bañu ci ba xeex ak yow ci baatin te paa bi affaire sëriñ yooyu lay dox ci yooyu lay dox comme genre courtier sëriñ lay dox te man loolu daf ma xaw a tiital da koy dóor guddi da koy dóor bëccëg te xale bu jigéen bi nekkul ak yaayam fii tantaam la fi nekkal yaayam ak papaam dañoo divorcé jël si ko yaayam jox ma ko ma gis ko ñu sang ko benn saafara sungu bu xonk ma ne yaayam lii kan moo ko sang mun ma maamam de moo ni ma ko ciy sang ma ne ko ma ne ko bu ko ci sangeeti ci laa toog benn jour xale bi commencé di feebar ma jël ko yóbbu ko hôpital jëndee ordonnance dara tanewul ma yóbbu ko ci benn paa mun ma kii de dañ koo fas da ko yóbbu ci ab pël mu dindi ko ma dem paa bi ni ma dëgg la ki dañ koo fas mais danga ko yóbbu Kote Kunda ma yóbbu ko Kote Kunda xale bi ñu indi ko ñu ni ma bi ma demee ci paa bi Kote Kunda mu ni ma soose bi ni ma kii de bu ma ko defee lii bu tuurul ndox tuurul dugub xam danga koy ñàkk affaire bi tiital ma nag paa bi heureusement mu def ko yàlla dimbali ñu mu def ko xale bi tuurul ndox tuur dugub ma jël ko mais dama bëgg ko ma jàppale ngir yàlla suñ ma mënee may xale bi man d'accord naa pour takk ko juru le 9 septembre laa gëj ci biir kër googu ba léegi ba xale bi am na at ma jàppale te yàlla tax na paa bi daf muy menacé guddi daf muy menacé bëccëg nee na nag mbindeef buy dox ci kaw suuf munta tax mu may ma xale bi doom xale bi jigéen bi dañuy gisante man ak moom lu may imposé waat loolu foo xam ne paa bi du ko fekkee loolu ma xale bi jigéen di imposé man bugguma def leneen loo xamante ni mooy loolu booy bi de loolu la wax te ndaw saa ngay dellu dégg nga lim ko wax. léegi man loolu jaaxaluma paa bi moom lu mu fiy tëyee xale bi léegi. est-ce que wax na ko lu tax bëgg ko may. xam nga rek paa bi moom lu dal gone gi mooma de. déet dal gone gee du paa bi gone gi la. waaw gone gi la mais tamit paa bi xam na ni mbir maa ngi demee nii. waaw ba doom juddu na ca kay. doom juddu na ci te su sàgganee beneen dina judduwaat de pour éviter loolu na leen maye rek. waaw mais xam nga loolu it nag day xaw a nuru chantage nag ban. soo ma mayewul. waaw ma dem indil la doom. waaw bu jamono melee noonu dana compliqué trop. waaw dina compliqué mais nag xam nga leen naan looloo fi sës. moo fi sës amul leneen lu fi sës. mais bu dee seen. paa bi proposé woo leneen yow. mais parents itam bu dee dañuy bañ bu dee da nga am parent buy boo xam ne du accepté yenn yi nga bëgg ko taxawal ni ko sama mayewul damay dem ëmbaat mën na lay toog di la xool ngay ëmb rek di ñëw de te yoonam du ci ne. mais du la maye. c'est que tamit gis nga booy yi. gis nga ku fi ne bu dee am na koo bëgg nañ la ko may mais booy yi ni ñuy ñaanee par yenn saa wala ni ñuy bëggante dañ lay pousse ba nga sës ci miir bi. non da ngay ñëw fekk kilifa gu jur doomam yar ko. nga bëgg ko doo ko wan yar doo ko wan teggin di xëccoon teg moom di ko jaay doole am na nit ñoo xam du accepté loolu. waaw ci kilifa da koy bañ. tey kii booy bi bu wàccoon dem am na nu muy waxee ak paa bi wala dara arrangé ko paa bi mën na wàcc. maye leen. paa bi tamit moom lu mënti xew ci àdduna moom tamit. war naa mën a xool moom bi muy nekk booy. waaw tamit quand même il faut parfois nga jël ci situation. xam nga am na fu mu ànd ak yow nee na paa boo fi gis booy la woon. quand même. te booy bu ne def na yëfi booy. da nga daan dem ci biir kër mi lay tegal lu. oustaz a ngi nii nekkoon booy. ba léegi day def yëfi booy. moom wóoruma moom. sànq avant muy dugg def na ma yëfi booy. waaw oustaz Mor Thiam yi. avant muy dugg def na ma yëfi booy. bis bu ne aju mu jot mu def ma yëfi booy. ban ba xam nga ni ñi ay ambassadeur lañu. kan ci ñii ku dul ambassadeur. ñi ay ambassadeur yàlla suñu borom lañu. man mii mais ban dama lay wax dara rek. man ambassadeur yàlla suñu borom la. waaw ok. man day yeboon naa ko fii jamono waaye bis bi ñu àndee université du Ramadan. baax na rek ay ambassadeur lañu. ba mu ne tëll ba nit ñi daw song ko. waaw
la xam ne xaw ma ki ma nekkal. yow la romb nii. day lay nga bëgg a jot ci moom mu tëla. nga xam ne ku la yàlla cëral rek cëral na la. oustaz dootuma dugg ci biiram mais kenn ku ci nekk am na foo xam ne soo demee dañ lay songo man mii suñu dajewoon pir ni pir suñu dewoon pir ba gis ba booy song ma nga xam ne man doo moromu oustaz. man mii su ma duggoon Sandaga ñu song ma ndax bor yu bari. ça dépend ci ñu lay songe rek booy. en tout cas daal ça dépend ci ñu lay songe rek. en tout cas paa bi na góorgóorlu xale bi na. paa bi yoonam da cee nekkul. waaw mais nag lu ciy pexe. déet moom problème bi mooy. waaw casque yi diisoon moo tax mënu ma woon a wax. mais problème bi mooy li si njëkk mooy. waaw gis nga bu fekkente ne sàggan na. waaw ba non grave ba monsieur rek bu fekkente ne sàggan na ba li koy dal ko. waaw kon moom amatul lu muy contrôler. waaw. olof nag nee na bu dox tuuroo an bàq des. waaw bàq ba day diis de. waaw mais peu importe moom moo fi sës. bàq diis na de. contrôle bi ci war. waaw bu ci amoon. waaw doomam du am fitu dem di jox boppam góor ba dara di ca topp. waaw li fii nii mënu fi jaay kilifteef mënu fi jaay fulla mënu fi jaay dara. nu muy def. te fa mu jaaroon ba li am bu sàgganaatee bu fa jaar leneen dina amaat bala muy ñaaw ci xale bi na leen may toog seetaan moo gën. moo gën bàyyi mu gis. moo gën te xale yi ñuy bañ di gàccaal seen ndey ak seen baay yi su la sa baay nee non génn ca su la sa yaay nee non génn ca benn góor yàgg naa leen ko wax benn góor jarul ngay jàppante sa papa ak sa yaay benn jigéen jarul ngay jàppante sa papa ak sa yaay. mais tamit benn baay wala benn doom warut a gis doomam mu am ku mu bëgg. mu nga koy xañ. waaw nañ ko arrangé ba ça dépend rek ça dépend ci kañ la rek. ça dépend ci kañ ki gone dina yaakaar naa ni ku baax rek la. waaw kay la bëgg ñu may waaw kay waay voilà ku baax rek. voilà ça dépend rek mën nga xam nga am na lu tax parents yi. ah dëgg la de. xam nga booy tamit yenn saa yi dañuy ñëw yi mel ay melokaan yoo xam ne wala ñu nekk yu muus. xam nga lan moo gën a jafe ci waajuru góor diggam ak doomam bu jigéen. mooy mu feebar mu tiim ko ba mu war koo maye mu sëy. daa metti ci moom. daa it la diis ci moom. mais nag gis nga bépp papa bu am doom bu jigéen ñaar yooyu. mais nag da ngay judd ba toll ni nga ba am 50 ans zéro faute nga am sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen mu nekk ci dëkk bi di def bëgg laa toroxal maanaam bëgg def yoo xam ni bëgg laa toroxal quoi toroxal la su fekkee ku jigéen la. xam nga kooku naan day g xaw ma lan nu mu tudd di xaw ma soirée privée la xaw ma ak yenn yoo xam ne da nga koy def da nga non kooku day xale rek. kan mooy xale. kooku noonu day xale rek. soirée privée. peu importe day xale rek. man nag waa Jamra maa ngi leen di ziar sama xarit yooyu. non jarutoon ñooñu nga xam ne dañ koy c'est que problème mooy su fekkee da ngaa jël yëfi bon bokkoo diwoo yow jëru porter plainte jëru yóbbu police bàyyi leen ko mu def li muy def par exemple man ndaw soo suy wax jaari ak man ndaw si xaw ma ko xaw ma li muy def lan la du ma ko xool su ma gisee ñu bind ko ci internet du ma ko cliquer xam naa ne lu ko ah xaw ma nu mu tudd sax rangu la tudd. voilà man du ma ko seet du ma ko xool bay xam lu muy def man dégg naa coode mais fu ma gis ñu bind turam que ni def nay du ma ko cliquer ba koy xool su ñëpp defoon noonu kenn du xam li muy def lu mu doon ña mu intéressé nag dañ koy cliquer di ko xool nañ ko bàyyi muy def lu bon ñu xool féeg la ba ren di déwén mais li ma la wax bu nekk ci bon daal bali ko rek muy def mais day xale ban xale c'est-à-dire man bi ma koy xam tout tànk la woon lu tuuti la woon di élève di jàngi soirée bi moom daa di ñëw fii bëgg waaw yooyu sax man yëguma ko sax damaa dégg rek ñuy wax ak yooyu mais problème bi mooy am na ñoo xamante ne ji waaw da nga leen di booleeg àdduna mooy ñi nga mënatul dara waaw am ñoo xam ne da nga leen di doomoo nga yedd leen moom xale boobu noonu rangu waaw dafa war a bokk ci ñi ñu war a def doom yedd ko mu delloo si xelam parce que weesagul te su ma ne laa xale rek xale la c'est que Ndiaye tamit li ma ji koy xale ko jàpp booy bi jàng alxuraan ba wàcc alxuraan booy nu mu tudd naan ko sax booy xaw ma ni da lay jàng alxuraan sax ba wàcce ko bañ naan ko booy ki jàng alxuraan nii te wàcce ko te fu muy dem rek mooy jël mais rek yooyu Mouhamadou Moustapha Diallo kooku ba mu demee ba ñëw bienfaiteurs yi ne ci réew mi ak gouvernement bi waaw waroon nañoo jël booy bi waaw defal ko ay cadeau ak booy yi jël meilleur élève ci école yi école yi nekk fii au Sénégal waroon nañ leen jox ay cadeau ba xale yi
gis yooyu exemple ñu mën cee topp. pourtant def nañ ko de. mais ñu yàq leen ñu gàtte leen ba pare média yëpp jël ko wane ko may nañ kii oto. booy bi jël meilleur élève ci Sénégal yóbbu nañ ko fëre ba bërëb sàngal may nañ ko oto may nañ ko lii may nañ ko gis nga il faut ñu encourager yu baax yi. pour yu bon yi bu ñëwee. ñu mën ko passé xool lële. man du ma wax li Rangou def du ma ko parce que ku lu waay def rek sa bopp. lu nit def sa bopp nga ko def. fii tey jii ku fi xalaatul fii ak juróomi at wala xalaatoo fi fii ak fukki at mooy yow tu vis pas. mooy yow ñàkk nga xam àdduna. mais nañuy jël yu baax yi di ko fësal mu feeñ ba xam ndax yu bon yi bu ñëwatee kenn du ko mentionné. mais gis nga sax yu bon boo ci waxee rek mu gën a fës. c'est-à-dire bu nekkee woon li mu nekkee fii ba àdduna tukki buñ ci waxul du fës. Njaay ma damay gis nit. mu mel ne daf mel ni maanaam ab étranger. yow nga tudd nga sant Njaay wala nga sant Jóob wala nga sant Ndoye ak noo mënti sant yow turu sénégalais wala nga nekk sénégalaise di def yoo xam ni ñëpp a ngi lay mbamp mel ni amoo yaay ci dëkk bi sa yaay ak famem sa baay ay famem sa yaay ami noonu ami soppe yow nga nekk ci dëkk bi yow daal jël daal ak mbon diwoo ko waaw nañ la ba nga diwoo ko fii ba déwén ñu xool. déedéet mais man bëgguma ñu koy yóbbu ci ay yoon ak yooyu weesoo ko. non non waxuma ñu xool waruñu ko yóbbu ci yoon. xam nga yóbbu yoon bi gën a garaaw mooy. ñëpp seetaan la balaak li nga nekkee. fii ak 1 an nga xool. mais nag soirée yi bu amatee ñun waa classe faaw ñu dem ci parce que ñun xaas lañuy def. sooy dem xooli en kay ñun dañuy wuti information na man ni waxuma ñu dem pour dara. kon ñu yebal la waaw loolu tam mën naa ne. man moom rus naa xool suma rek muy wëlax ndiku xanaa ngeen dem. man moom waaw man mus naa dugg ci benn soirée privée. parce que man animateur saay télé bee ma yàq rek nit ñi xàmmee mais man mus naa dugg ci benn soirée privée boo xam ne tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi ñu ni mais ñoo newoon ci soirée ba mais soirée ba sooy ay euro leen doon dugal fu ne te war ñu woon bàyyi soo jaagaree baan jërëjëf teel ak baan jërëjëf booba soirée baan merci booba soirée baan merci boobu te publicité boobu war ñu ko woon bàyyi bu jàll ndax publicité bi jàllee ku ne bëggoon naa dem kan moo bëgg wax na dëgg de